wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. maa ngi nuyu mbokku Sénégal ak mbokki àddina bi yëpp te di leen jéggalu ci waxtaan yu bari yi ñuy indi tubarkalla bëgg lu baax rek a tax dafa am waxtaan wu ma fi defoon mu jëm ci événement bu xewoon 1979 ci semaine culturelle Cheikh Ahmadou Bamba ca Paris mu am mbokk murit Mbaye Guèye Sil bu tudde ko ay propos mensongers ma bëggoon tontu ci loolu su doon sama sago xam naa Serigne Mbaye Guèye ku ma sopp la nit ku ma naw la ku ma mas bëggal sama bopp ngir taxawaayam ci yoonu murit gis naa tànk yi muy taxaw ci Italie ak feneen ak feneen ak feneen ak ci waa Daaru Muxti lu rafetlu la te xam naa li ko yëngal comprendre naa ko ndax xaw na nuroo jikkoom man ci côté boobu xaw na nuroo jikko lu wér rek laa mosu bëgg mosuma bëgg dara rawatina lu jëm ci Serigne Touba bëgguma dara samay doomi bopp wallaay ku ko ci dëgg dana ni sama sunu bàyyi wax na dëgg ku ci ñëw di ma wax ci mbirum Serigne Touba dama naan mbaa jëlee nga ko fu wér mbaa gis nga lu mu bind la mbaa nga jëlee ko fu wér péng lu werante mënul am ndax dama Serigne Touba dafa doon ku sell ku nga xam ne lépp lu jëm ci moom rek lu wér la war a doon la ma doon gënoon soxla nag mooy Serigne Mbaye Guèye la ma doon ñaan rek lu mel nii su amatee suñu diggante mënoon na fexe ba touché ma su ma touché woon mënoon nañu gën yëgoo su erreur amee ñu seet fan la erreur bi situé su dëgg amee ñu xam fan la dëgg gi nekk waaw li ma bëgg wax tudd naa dëgg tudd erreur et dëgg gi mooy lan lii ma wax nii peut-être il y a une quinzaine d'années jóge naa sanc ba bisu tabaski bisu it la daal ma ñëw jóge sanc ba gendar sanc ba ñëw di siyaar sama waajur wu jigéen yal na ko yàlla dolli yërmande et fii ci HLM soor boori 4h30 ma gis Serigne Bouchra Samb bu Kaolack maa ngi leeral fii ni sëñ Bouchra xaw ma ko mosuma toog ak moom jataay moom it wóor na ma ni mosul gis ëmmat sëy xamante woonu ñun ñaar moom nag kenn mënul ni xaw ma Bouchra ndax rôle bi moo joué ci yoonu murid Bouchra ku siiw la ku dëggu la tubarkàlla ku yàlla xamal mbiru sëñ Touba la mu ciy waxtaane waaw lii ma waxoon nag ma gis Serigne Bouchra Samb ci télévision RTS bu Sénégal mu wax ni ca Paris la woon ñu teel yeewu ci été bi moo wax sëñ ma dikkee wàdd yal na ko yàlla dolli leer et ñu dem palais de l'UNESCO semaine culturelle Cheikh Ahmadou Bamba ba fa doon am ñu été bi trompé leen ñu teel fa dem taxaw ba gis benn góor gu màggat bu ñëw taxaw ñu ngi ko soutenir et mu ne ndax fii la semaine culturelle bi di amee ñu ni ko waaw mu ne est-ce que le marabout est là ñu ni ko non il est à Touba ma nga Touba sëñ baa nga Touba ndax ma sëñ bi ñëw ni ñu ko def ma nga Touba waaye naka wax ji yàgg tuuti ñoo xam ni kii waxul sëñ Abdou Lahad ñoom jot woon na ni sëñ Abdou Lahad lay wax bi nga xamee ne sëñ Touba ka tax muy wax d'après Serigne Bouchra nee na ñu ni ko ah ma dikkee ni que non Serigne Touba il est mort Serigne Touba fàddu na nee na tubaab bi xaw na ko kii ni que il meurt pas kooku du dee ni ko taxal ba nettali la et dama ñëwoon ci moom di tàggoog moom mu laaj ma lu ma bëgg mu defal ma ko ma ni que sama waajur dee na fukki at ak ñett ngi nii mu dee dama ko bëgg gisaat sëñ Bouchra di continuer nee na sëñ bi ni ko toppal sama gannaaw ñu dugg ci kees ubbi waa kees àgg ci mu ubbi rek mu janoog way juróom wu jigéen mu toog fale ci photo yi nee na mi ngi sol yére yu nga xam ni moom la mujjoon photo
nee na ma daw song sama yaay uufu ci moom léeg-léeg mu xool ma fii muuñ taf ma fii su ma geesoo gi sëñ bi mu ngi muuñ nee na ba ci àgg sëñ bi ni ma doy na et ma daal di wëlbatiku ñëw. lii mooy événement bi lii nag njort naa ni man Amath Seye Thioune maa gën a bañ la gën a tuuti ñu koy taqal Serigne Touba ci lu nga xam ndax Serigne Touba soxlawul ku ko propagande kenn gënu ma ko xam ki nga xam ne darajaam ci yàlla jéggi na lépp loo mën xalaat raaba maqaami an siwa baaxil karim wa innani abdun qadimun la yari ki nga xam ne nee na sama daraja ku dul yàlla muy aji tedd faddu na la waaw kooku te terewu ko doon di liggéeyal yonent bi doon jaamu yàlla di liggéeyal yonent bi ci loolu dox alors ba nga xam ne kii mbiram dépassé na yii ñuy bëgg discuter ba nga xam ne Serigne Mbaye Guèye Syll dafa mel na nii mu waxee dafa dàq événement bi ni lii amul te ma dëggal ni am na man Amath Seye Thioune ma dëggal ni am na parce que maa ko jëlee ci làmmiñu sëñ Bouchra Samb sëñ Bouchra ngay dund yàlla na fi gën yàgg yàlla na dund téeméeri at mi ngi nii maa ngi ñaan sëñ Bouchra mu génn fee ngir jëmmi sëñ Touba ak dëggal wax ji ci moom laa ko déggee ci RTS na génn dëggal wax ji ndax ba ma ko déggee sëñ Madické Wade ma nga ca barzaqu sëñ Touba tey dama yéeg pom bi di ñibbi gendal ñëw ba ci diggu pom bi yàlla def ma dajeeg sëñ Cheikh Madické Wade ma dajeeg Cheikh Madické laaj ke ni ko waaw lii kañ la amoon nettali que lii ma dégg ci Bouchra léegi mun ma yow yaa ma joxoon billet avion ma ñëw semaine tuuti Cheikh Ahmad Bamba c'était en 1979 Madické moo ma leeralal loolu lii bon événement bi am na sëñ Touba andil na tubaab boobu andil na ko way juram bu jigéen faatu na ba am fukki at ak ñett mu indilaat ko ci jëmmam mu toog lii lu am la lu kenn mënul dindi waaw moom Serigne Mbaye Guèye Syll nee na su amoon bon waaja dana ko bind problème bi foofu la nekk erreur bi mooy kama ko keneen ki ma ko déggee dafa ni daf ko attribuer la selve te fekk du la selve mais ñàkk nekk la selve bi du tere événement bi lii xew am na sëñ Bouchra Samb moo ko vivre sëñ Bouchra yi nii ci Kaolack macha allah et moom sëñ Madické Wade ñoo ko bokk vivre te ñoom ñaar ñëpp kii ci télévision la ko témoigné te yaakaar naa ne du man kenn maa ko dégg ndax du man kenn maay déglu télé du man kenn maay seetaan télé ca bis boobu du man kenn rek maa ko dégg wóor na ma ni maa ngi ñaan bépp sénégalais beneen bu nga xam ne seetaan nga ko na man na nga ko dëggal ngir jëmmi yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba lii lu am la waaw bon mbir mi ci boppam miracle bi am na kenn mënu ko daax Serigne Touba def na yu raw yooyu Serigne Touba def na ku dul moom it ci njabootam dama dul bëgg a tudd kenn def na yu mel noonu ba tey yooyu léegi nag quant à mu doon la selve wala mu doon keneen xise yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al ixtilaafu rahma wuutee ci diggante saaba yi dana am événement saaba bii ni béréb sàngam la xewe woon kii ni béréb sàngam la xewe kii ni diw a fekke kii ni noonu keneen a ko fekke wala ñu complété am kii ni nii la demee keneen indi ko dolli ca leneen kooku ay xisa mooy demee noonu mais li am ba des moo di que mbir mii ma nettali sosuma ko maa ko dégg ci sëñ Bouchra Samb il est toujours vivant mi ngi ci Kaolack maa ngi koy ñaan mu dellu si ci maa ngi ñaan it képp ku nga xam ni am nga autorité ci télévision RTS suñu seetee document boobu daana ko retrouver li gën simple sax moo di que rek képp ku nga xam ni dégg nga ko comme man ci bis boobu te am naa yaqin du man kenn maa ko mën dégg ndax événement bi xew man kenn rek ma seetaan télévision ñeneen seetaan nañu bon lii laa doon bëgg dëggalaat lu am la quant à la selve nag ci boppam man awma kumpa ni nekkoon na commandant cercle Ndiarème de 1913 à 1915 mu nekk ñaari at ak quelques mois am na ko foofu sonal Serigne Touba lool bi muy soog a agsi
yi ma waxoon lu am la sonal na sëñ bi ba dafa daan tëb tàppaatam di dugg di ko bett pour mën fekk ci muy nelaw wala yeneen. sëñ Basiru mi ngi wax ci Minanul Baaxil Xadim daan leen ci jox ay passage fii suñu paree mi ngi nettali nii taalibe yi dem nañ ba mer ci ba yebal ko moom pour wax ni sëñ bi na ñaan yàlla la selve mi jóge fi wala am lu ko dal wala ñoom ñu sàkk pexe sëñ Tuubaa xamal leen ni leen kii mooy seetal sama der ëllëg bu nu ko def dara li yëpp lu am la selve kay xam naa ay mbiram xam naa ki ka taqaleeg la selve événement yooyoo tax mu taxalikaat moom mais dàqul dara la ci événement bi lii xew sëñ Touba Serigne Bouchra gis na tubaab bii bu màggat bii mu ñëw fekk 1979 ca palais de l'UNESCO sëñ Madické Wade yal na ko yàlla dolli leen dëggal na ma ko ci dugg Pont Fédéral waaw lii daal laa bëggoon leeral pour wane rek ni lu am la quant à am ñu koy weddi nag ñiy weddi yonent baa ngi fi ba léegi ñiy weddi suñu boroom ate yaa ngi fi ba tey kenn amul maqaama di wax say wax te amul kenn ku naan la c'est faux te doo gis colonie nii teg ci baat wala mu ñaawal waaye lii ma bëgg a wax rek mooy man sosuma dara lu wér laa wax lu wér laa nettali lu ma seetaan ci télévision il y a une quinzaine d'années et tudd naa tur ki ka dëggal it muy Cheikh Madické yal na ko yàlla dooli leer maa ko te nit ku ma xam la nitu dëgg la nitu yàlla bu wér la Cheikh Madické Wade dëggal na ko ni ñoom ñaar ñoo vivre événement bi et erreur bi mi ngi am nag ci la selve la wala keneen la te yii dana arrivé ci xise yu nu indi yenente bi wax naa lu mel noonu dara ba nga xam ni lii daal moo ma ñoroon pour ma leeral waaw suñu génnee ci lu mel noonu et quant à archive de la rue Dudino 1977 laa fa jëkk dem defar sama bopp recherche man lu may def lu wér lay doon bi ma defee recherche bi ba gis correspondance entre le gouverneur général et le ministre des colonies ma gis seen correspondance ci laa fekk lettre boobu ma doon nettali cette fameuse lettre là bi ma fi nettali woon tubaarkàlla te ñu cay wax yooyu ñu doon wax moom laa jox sëñ Abdou Lahad ma ànd ak Moustapha Thioune ma nga tëdd tey ci suufu Touba si Moustapha Thioune Mbaye Jaxeer sama xarit sama nijaay sama xarit ñoo ànd ba ma jël bataaxal boobu tekk ci sëñ loxo sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu mu def ko fii ma ko jox sëñ Abdou Lahad fii la ko def jàngaloo ma ko de keneen la ko jàngaloo sama gannaaw ba nu fa génnee ñu jàdd siyaar sëñ Chouaïbou Mbacké radiyallahu anhu Moustapha wax ko ni que bataaxal bu sama mbokk mi jëlee ca Paris la jox ko sëñ Abdou Lahad mu ne ko ana boobu bataaxal mu ne ko ma ngi ci sëñ Abdou Lahad mu ne ko bon danaa ko gis sëñ sooyu bi lii la ci teg bon danaa ko gis bon yi may wax yëpp dafa doon lu nga xam ni man ci gëstu laa ko jëlee gëstu bu wér sëñ Abdou Lahad kenn du ko dugal wala nga ko tudd ci lu nga xam ni dafa wérul jomb naa lu mel noonu sama taalibe mayuma ko waaw te ku ma xam it xam ni lu may indi leneen li may wax naa ko ci bande boobu ñëw naa man ak sëñ Ablaye Dieye loolu ma doon nettali ci sëñ Abdou Karim Fall ba nu ko gisee di ñaan Senghor pour mu taxawuñu ci semaine culturelle boobu te mu ni Senghor nee na Senghor dafa touché sëñ Abdou Lahad wan ka ni que dañu jël Ablaye Wade ak Cheikh Anta Diop ñooy def conférence ni que say opposants yi la ñu jël ambassade